ko naan ko yaa tooñ même lii bu amee bu amul pareetuma kenn toog sama place ndax entreprise laa yor kaw ak suuf di liggéey di daan sama doole sama ndey yaakaar ma sama baay yaakaar ma nekk soutien de famille di dimbali nit ñi te yàlla rekk tax waaye chaque jour damay am mbetteel ndax lu ma bettee ni musuma koo gis ci sama àddina parce que daf ma bett te lu la bett da lay mën man bu ngeen ma xoolee xam ni man nekkuma man dara mettiwuma de xam nga lan moo ma metti liñ ne carrément ñii dañoo am feebar bi man loolu moo ma metti waaye man ni ma leeree ni man taqewuma laalewuma bu ma sama dund leereewu sama dee leereewoon noonu boo deewee dem àjjana ma dee dem àjjana parce que damaa sonn chaque jour ay wax chaque jour ay jëf maa ngi jéggalu ñëpp nag di jébbalu sama waa Kim di jébbalu Sénégal lépp parce que man yëguma tinuma maa ngi jéggalu ñëpp lii ngeen ci am loolu laa ci am baax na merci. nga lan moo ma metti ñoom li ñu am feebar bi ci li ñu wax wóoruma ba pare di dox ak moom di ñëw sama biir place te yëguma tinuma tey duma waat ndax damaa ànd ak yàlla ak yonent bi di wax ni man bis bu ma ci taqee wala ma laale ci ne police def liggéeyam man taqewu ma laalewu ma yëguma te heure boo leen ma déggee ma wax maa ngi leen naan bi ma jugee ci sama sëy chaque jour dama koy wax ci laa gëj a nekk ak góor ba fuu mii laa nekkal te bi ñu jàppee da baax dama ne ko fuu mu ne ma ma ne ko kaay toog ñoom Baye Fall de woo nañ ma te place bi bari na nit te woowuñu kenn kon lan moo war a tax Baye Fall di woo da baax ndax dangaa xamal dara da baax fu ne ma ñàkk sama ndey ak sama baay xamaluma da baax dara da baax musuta wax ak man ci genre wax yooyu musuma wax ak moom ci genre wax yooyu ma ne ko fu mu ne ma ma ne ko man damaa toog ci réew mi rek di liggéey bari wax rek lañ may waxal ak défendre sama bopp ak bari histoire loolu bu la rombee dara amaatu ci à part ça loolu bu la rombee dara amaatu ci kon tey bu ma toogee di dégg ay wax man damay tiituma nga ragal tiituma ndax def dara tiituma ndax lenn xam nga la laa tiit toog gi ma toog rek la yépp sama place dewuma yëguma tinuma ñuy woo ñoom da baax di woo ñoom Zal Mbaye tey ku ko dégg danga naan Mame Ndiaye Savon day promouvoir góor jigéen man promouvoiruma góor jigéen man yoruma lobby yoruma dara xawma lii ngeen xam laa xam xawma lu dul dugub ak soow barki Seydina Muhammad ma permettre ko sama baay permettre ko sama yaay te daay àddina jaraluma man may jaay sama ngor ndax damaa am samay doom te samay doom samay nawle lañ man bu ngeen ma xoolee sax xam ni damay daw ndax taxawaaluma daw ma fenn guddee fu ma nekk ci àddina sama njabootama fa bàyyi man bu ma tukkee yàgg njabootama téer ndax damay liggéey pour ëllëg samay doom bañ a sonn ndax ku ne xam na ni jamono ji neexul ku ne xam na ni ci àddina jamono ji neexul kon man su ma toogee di liggéey te yàlla rek tax ay wax man li daanu sama kaw dafa bari damay jàmbaar nag damay jàmbaar lu ne daanu na ma dëgërlu lu ne daanu na ma dëgërlu waaye bii dafa metti ndax xam nga lu tax dafa metti ci man parce que musuma gis ci àddina ñuy promouvoir góor jigéen wala ku am sida man musuma toog ak ku am sida man lii moo ma jaaxal man lii moo ma jaaxal te démb sama mbokk yépp ba ñëwee parce que li dal sama kaw ku mu dal say mbokk toogaanu la dama leen a permettre waat ci yàlla ak yonent bi ak Alaaji Fàllu Mbàkke mi ma yaakaar aller ak retour na leen man loolu bu amee taqewuma laalewuma te donc Sénégal nañu bàyyi benn wax bu dara amee ñu ne Mame Ndiaye warul génn wax tuuma dafa metti ma chérie tuuma dafa metti de nit koo xam ne dafa toog di liggéey rek te yàlla rek tax nga di ko tuumaal guddi di ko tuumaal bëccëg man lu ne lañ may wax damay ñaan yàlla setal ma ci parce que problème bi yëguma tinuma taqewuma laalewuma li nit ñi doon àndee ak ñoom noonu la àndee ak ñoom xawma ci dara comprendre naa nag Sénégal parce que ñaari nit bu ñuy ànd rek dangay foog ni nit ki ni mu mel noonu la nit ki mel
man damay foog ni man ni ma mel moom la ñëpp mel waaye yarin yu bokkul jëmm yu bokkul jëfën yu bokkul man xam nga la laa mën yeewu ubbi sama entreprise ne leen kaa leen ñu liggéey bu heure wàcc jotee ku nekk dem mënumaa topp benn employé mënumaa topp kenn mënuma leen ne yam leen fii mënuma leen wax toog leen fii ku ci nekk rek yaa moom sa bopp lu la neex ngay def waaye man yéen xam ngeen ni man bu may génn guddi sax groupage laay def man dewuma dikkuma mais li ma metti mooy ak li ma naqari ak li ma tiitloo mooy feebar bii ñu wax may ànd ak ñoom te yëguma ko te man bu ñu waxoon Zale Mbaye ma ne garaawul mais man ki ma gën a bett sama àddina bett ma mooy Dabakh ndax Dabakh damaa bu dee lii dëgg la wóoruma nag ndax lii ngeen ci am loolu laa ci am xaw ma résultat yi génn wala génn lii ngeen ci am loolu laa ci am toog naa ci internet bi dégg ñu naan lii laa ci am mais man waa brigade de recherche ñoo ma woo ne ma ndax dangaa xam ko tudd Dabakh ma ne leen xam naa ko tudd Dabakh parce que sama employé la te nit bu yàlla doon wàcc sax del wax dëgg ndax dëgg mooy njëkk te dëgg mooy mucc te ku ci nekk boo deewee sa juróom-ñaari mètre per carré rek lañ lay laxasee nga daal di njëge naa ak sa loxo kon nag lu may wax dama koy xam lu may def dama koy xam pare naa nag pour yoon def liggéeyam ba ci man mii bu dee dara damaa dal nañ na ma coppet ndax man yëguma tinuma ndax wax dafa ñaaw dee leen bàyyi góor yi ngeen di taasal dee leen bàyyi jàmbaar yi ngeen di taasal dee leen bàyyi nit ñu baax ñi ngeen di taasal man sonn naa de ndax man gisuma defuma waxuma gisuma defuma waxuma ba nit ñi di dem di wax te yow booy wax nit dara day fekk mu wóor la day fekk mu leer la mais li ngeen di wax dafa ñaaw yéen man li ngeen ma sëf bari na de te boobu ba tey maa ngi toog boobu ba tey ni wuxuuma onkuwuma désormais nag képp koo xam ne tudd nañ la ci problème bii sama place dootoo fa ñëwati ndax damay doomi gor te gor gu ne war naa moytu dañ ko waxal te tontuwul man ak ñoom duñu benn man damaa sensible boo leen ko déggee mooy damay bëgg ku ma ne kërtam ma ne la kërtam ndax yoonu dëgg laa ne Zale Mbaye sama xarit la sama doom la su ngeen déggee wax ni chaque jour ma ne leen bi ma xamee Zale Mbaye bu ma tee 2 ans wala 3 ans ci la yam xoolal ku ne mu noppil ma bloqué non xam nga lu tax dañoo yabaate ndax ñoom ñooy toppaat commentaire yi di la xas ak di la wax ju ñaaw déedéet xam nga lu tax ñoom ñooy toppaat commentaire yi di la xas ak di la commentaire ku taal panelam ñu dem fa naan Mame Ndiaye lii Mame Ndiaye lii tuuma du ragal setal sa der la yaa ngi dégg te tuuma dafa métti damay doomu gor chaque jour ma wax leen ko jëfe ne leen man doomu gor laa te tuuma dafa métti ndax Zale Mbaye ni ñu ko xamee loolu laa ko xamee chaque jour ma wax leen fi ma xamante ak Zale Mbaye Fanta Mbuub moo ma ko présenté te bi ma ko présenté ba tey Zale xamaluma ko dara lu ñaaw te nit ak lu muy dund lu mu xaritoog yow du la wax problème am mbetteel bii ngeen am man moom laa am démb ci guddi damaa jooy ba tëdd parce que ngay ànd ak nit guddi ak bëccëg nga xëy un beau jour ñu taf ko ci internet bi ne daa am lii te yow doxee woo ko waxee woo ko musuma ko wax démb teg naa kaamil sax di waat ak samay waa kër ndax man yëguma tinuma barki Seydina Mohamed mbetteel bi ngeen am man moom laa am Zale Mbaye damay ànd ak moom chaque jour ma wax leen ko te yàlla tax Zale musuma wax ni dafa am feebar Zale musuma wax ne ma Mame Ndiaye ma ne ko dafay am feebar man nitu dëgg laa man boo xoolee sama kanam xam ni ma pànkee ak ni may waxee nitu dëgg laa man du ma wax lu ñàkk fayda te lu ma waxi dëgg la parce que man yëguma tinuma man maa gën a xam ni ma mayee Zale Mbaye billet Dubaï damaa ñëw gis acharnement bi ak Zale ni mu sonnee nekk ci xew yi di xulloo ma ñëw sama yaram tàng ma ne ko Zale mu ne ma ne ko demal nga noppalu may naa la billet Dubaï bi ma ko defee des visa defal ko billet Dubaï envoyé ko ci laa ci pare biñ nee ginnaaw suba lay dem gisuma Zale dégguma Zale waxuma dara ma woo ko Zale ba mu ñëw bi ma woowee Zale ba mu ñëw ma ne ko Zale toogal mu toog ma ne ko waaye Zale Mbaye xanaa voyage woo wala ticket bi ma la may neexu la mu ne ma ankay maam daa am lan moo tax voyage wu ma
ma ne ko lan moo xew mu ne ma xanaa déggoo coowal góor jigéen. ma ne ko waaye yow lan moo ci sa yoon mu ne ma maam sama yoon nekku ci waaye damaa tiit. ma ne ko Zal mu ne ma ma ne ko yow boo taqewul laale woo lan ngay tiitee mu ne ma taqewu ma laalewu ma mais damaa tiit. ma ne ko man Pape Cheikh Diallo invité na ma invité la ñoom ñu jàppale nga ne yow dangaa tiit te ñun ñëpp fa demandoo pour def émission. jour boobu laa njëkk a gis Pape jour boobu laa njëkk a dem kër Pape Cheikh si laa mujjee dem kër Pape Cheikh man Pape Cheikh Viviane moo taxoon ma di ko topp est-ce que yéen a ngi dégg Pape Cheikh Viviane moo taxoon ma di ko topp parce que damaa bëgg Viviane man ay woyu Viviane daf maa neex ba ñu ko bu ma wéetee woyu Viviane laay teg chaque jour bu ngeen may dégg maa ngi naan ma Siré Issa Diène Fatou maa ñaan chaque jour man déggante wu ma ak Pape Cheikh Diallo yorante wu ma ak moom numéro musuma séq ak moom dara te ni ma leeree bu ma sama dee leeree woon nii bu ma deewee dem àjjana kon tey pare naa pour dee. Zal bi ma waxee loolu ma ne ko yow taqewoo laaloo xamoo Pape Cheikh Diallo lan ngay tiitee lii la Zal wax ak man li ngeen ci am laa ci am yéen man bu ngeen ma xoolee xam ni man damaa déprise parce que dama tiit parce que nga nekk ak ay nit di lekkandoog ñoom di naanandoog ñoom di añandoog ñoom di reerandoog ñoom fooy dem di ànd ak ñoom tey bis ñëw lii daanu si sa kaw nit dong la mën a doon sokke bi ngeen am man moom laa am mais man kenn mettiwu ma Dabaax moo ma metti ndax Dabaax ñoo bokk benn koñ juddoondoo yaayam nekk nit ku baax papaam nekk suñu ilimaanu jàkka seen bool seen kër bool bi ñu daan tibbal maamu Dabaax suñu kër lañ ko daan indi kon man yëguma tinuma Dabaax nii laa àndee ak moom fu moomu ko indil te Dabaax chaque jour bu yàlla sax damay toog di waxtaana woon ne ko Dabaax mu ne ma ne ko baa duggoo ci yëfi ñàkk fayda parce que Dabaax daa nekk ci place bi di def yu nekk sutul noonu ma koy woo di ko yedd ne ko yow bugguma laa dàq ndax dafa am kóllëre bu ñu boole ndax fu moomu la indil te fu ku mu indi dama koy jàpp sa yaay ñu bokk koñ mu jël sa boolu maam di ko tibbal sama maam te man ku ne xam na ne damaa bëgg sama maam kóllëre laa la jàppee mbaa lii ñuy waxal Zal Mbaye taqewoo ci Dabaax assuréel ma waat ci ndeyam ak baayam ne ma taqew ma ne ko parce que damaa toog waa brigade de recherche woo ma téléphone ne ma allo ma ne allo ñu ne kooku la Mame Ndiaye ma ne ko waaw ñu ne ma ndax dangaa xam Dabaax ma ne leen Dabaax sama employé la kuy daw rek doo gor ndax lu coup déjà parti ndax tey bu dee feebar bi ñoom dañ koo am man mosuma ci séq kenn dara bu dee lekk koy joxe kon ñun anañu ñun tey bu dee taxawaalu moo koy joxe demal ni ñun man taxawaalu ma dew ma fenn ba ñaako ba bu may dem groupage laay def ndax man taxawaalu ma fenn mu ne ma ma ne ko waa brigade de recherche bi ñu ma woowee ne ma ndax dangaa xam Dabaax ma ne leen xam naa ko kay sama employé la ñu ne ma moom lañu soxla ma ne leen lu xew ñu ne ma woo ko nga ne ko mu ñëw ma ne leen baax na ma woo Dabaax ne ko Dabaax mu ne ma ne ko waa brigade de recherche dañ maa woo nee nañ yow lañu soxla lan moo xew Dabaax ne ma maam lan moo xew ci lan ma ne ko parce que jàpp nañ Zal Mbaye te ñoom nee nañ dañ laa soxla xanaa danga doon ànd ak Zal mu waatal ma ci ndeyam ak baayam ne ma ànduma ak Zal Dabaax lii la ma wax ma ne ko kon da ngay jël taxi nga dem brigade de recherche ndax nee nañ dañ laa soxla commandant bi moo la soxla mu ne ma maa ngi nii di dem ma jox ko paas mu dem yoonam bi mu demee déggantewuma ak moom brigade ba laa woote ne leen Dabaax a ngi noonu ñu ñëw ñu ne ma lu tax indi woo ko ma ne leen man mënuma koo indi parce que damaa war te damaa sonn jox naa ko paas ñu ne ma boo ko joxee paas est-ce que tu daw ma ne leen lan lay daw ak Dabaax lan la def bay daw ñu ne ma naa la expliquer ma woowaat Dabaax téléphone ne ko allo Dabaax fan nga toll mu ne ma maa ngi Kër Massar ma ne ko ñii dañ maa woo ne ma gisaguñ la Dabaax mbaa doo daw te yow yaa ma ne laale woo taqewoo mu ne ma maam dalalal sa xel maa ngi dem maa ngi ñëwaat lii la ma wax ni ngeen ci am loolu laa ci am li ngeen ci dégg loolu laa ci dégg man xaw ma lan moo xew Zal Mbaye musul taxaw ne ma damaa feebar barki Seydina Mouhamed ak weeru koor bii Zal musul taxaw ci àddina ne ma maam ma ne ko mu ne ma damaa feebar
Zal Mbaye li ngeen ci am man loolu laa ci am ni ngeen ko gisee ci TikTok bi loolu laa ci am Zal si xumaag moom sax wax yooyu ndax Zal kenn du ko xamal waaye man xam ko naan ko yaa tooñ même lii bu amee bu amul pareetuma kenn toog sama place ndax entreprise laa yor kaw ak suuf di liggéey di daan sama doole sama ndey yaakaar ma sama baay yaakaar ma nekk soutien de famille di dimbali nit ñi te yàlla rekk tax waaye chaque jour damay am mbetteel ndax lu ma bettee ni musuma koo gis ci sama àddina parce que daf ma bett te lu la bett da lay mën man bu ngeen ma xoolee xam ni man nekkuma man dara mettiwuma de xam nga lan moo ma metti liñ ne carrément ñii dañoo am feebar bi man loolu moo ma metti waaye man ni ma leeree ni man taqewuma laalewuma bu ma sama dund leereewu sama dee leereewoon noonu bu ma deewee dem àjjana ma dee dem àjjana parce que damaa sonn chaque jour ay wax chaque jour ay jëf maa ngi jéggalu ñëpp nag di jébbalu sama waa Kim di jébbalu Sénégal lépp parce que man yëguma tinuma maa ngi jéggalu ñëpp lii ngeen ci am loolu laa ci am baax na merci